alhamdulillah ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tànn yonent sallallahu alayhi wa sallama muy njëlbeen ak tajalli ci moom lim am lépp amulul lenn lu dul yonent lim amal lépp pour yonent la sallallahu alayhi wa sallama yonent boobu nag yàlla njëkk a gàmmu ci moom bu fekkee xam nañ lan mooy gàmmu yàlla moo jóg xamal ñu kooku mooy kan dikkal naa leen kenn ci yéen andil naa leen kenn ci yéen moo tax yàlla bu fekkoon ne daa yónni ab yonent mu nekk malaaka konoon duñ mën a gëm yàlla ndax lum def da ngay dégg ñi naan aha kii lim nekk malaaka tax waaye bu nekkoon nit comme ñin lii mu man du ko man mu andi nag borom ñaari nopp ni yow nga xam ne lum def lu nekk war nga ko mën a man bu fekkee nitu jom nga yàlla xamal ni kooku mooy kan mu ne aziz alayhi ma anittum harisun alaykum ku baax la ci yéen waaye rauf la rahim la ku am yërmande la waaye ku ñëwete la sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandem googu nit bëgg na ko alak fekk ko muy nelaw mu jël jaasi tiim ko wéq ko na ko kan moo mën a dox suñ diggante maag yow mu ne ko allah baatab allah googu fekk lu dëggu la loolu moo jàpp ki téewoon jaas ji muy lox ba jaas ji wadd yonentu jël ko na ko kan moo mën a dox suñ diggante maag yow mu ne ko sa mbaax rek jikko ju rafet a ngi noonu bu fekkoon ne ñin la doo ko xaaral naan ko kan moo mën a dox suñ diggante ak yow waaye ngëneel foofu lay feeñee sang mooy ku man dara te defu ko ku man dara te def ko du ko wàññi dara waaye ñàkk koo def mu nekk tiraanga kooku mooy sang jikko la yoo xam ne ku ko làmboo si ñun ñu ni dangaa ñàkk fayda waaye loolu mooy jikkoo sang Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma dafa wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam yakuni nabi sallallahu alayhi wa sallam fahishan wala mutafahishan yonentu ñaawutoon jikko waaye ñaawutoon làmmeñ te daawut ko digle kon ñi bàyyi xel maa la gën a nangam yonentu nekkutoon kooku moo tax boo bëggee xam yonent demal ci alquran moo la koy décortiquer bam jeex takk te booba alquran dara doo tudd si deseti ndax yonentu jikko la moo tax ba ko yàlla di tagg si jikko la ko taggee nit la woon koo xam ne yàlla da koo teral jox ko lu nekk waaye mu nekk ku simple daan la nduggali sax ay soxnaam ku koy def si ñun ñu ne yambar ga bu nduggiwaan ñëw daan waas jën toog ak ñoom ci waañ bi di leen uppal daan na daax ay yéreem xotteeku mu jël ko di ko daax dox ba si kanam daal di dagg mu jël ko di ko defeer sallallahu alayhi wa sallam waaye cig manduteem daan na ànd ak saxaaba yi ñi dem di war a def dara ñi nar koo toogloo ci kër gi mu ne déedéet ndax ki gën ci ñin mooy kiy liggéeyal jaamu yàlla yi moo tax bu fekkee ne lañ gis la ànd ab sëriñ sax da nga gis ne dañ koy téyel daraa ji buy dox yonentu daawut def loolu ndax sidna Ali ibn Abi Talib benn bis nee na toog nañ rek Madina yëngu xamuñ lan la fekk bruit bu mag moo xew simla saala bay nit ñi di génn ak fekk na yonentu génn kër gi dem ba réglé ko ñëw ne du dara jàmm la rek kooku mooy sëriñ waaye duhut kii tëju di daw masala yi ba taalibe bu la laaj yàgga laaj masala sax bëkk néegi dóor la mbaa kooku doo ko xajoo ak moom sallallahu alayhi wa sallam nekk na ak sahaaba yi ridwanullah alayhim ñi dem waxtaane li kenn ci sahaaba yi ak ni personnalité am toll danaa toog ba guddi reer woo benn sahaaba na ko nañ dem waxtaane li ji diw ba mu yeggee sahaaba bi tër gàtt bi ku nekk na maay indi lii mu ne man maa leen di uppal benn riwaay bi ne maay indi mat sallallahu alayhi wa sallam moo tax ki gën ci jaamu yàlla alxalq iyaalullah ahabbahum ilallahi anfahum li iyaali
yàlla fa wax ci hadisul qudsi ne jaami mbindee fi njaboot ak yàlla lañ ki gën ci ñoom mooy ki gënal yàlla nga déggee ci ne kon ki gën a bon ci jaamu yàlla yi mooy ki gën a yées ci yàlla ñu bàyyi xel jikko yi kawe yooyu sallallahu alayhi wa sallam yonentu nit la woon koo xam ne moo doon jëmmi xam-xam waaye moo doon jëmmi jàngale toog na ci mbooloo benn waay ñëw ci kanamam na ko dama bëgg nga digal ma dem njaaloo ji saxaaba yi bucc seen jaasi bëgg koo dóor mu ne déglu leen ko na ko toogal waa ji toog mu ne ko udunun jegeel ko boppam mu ne ko ma ndax bëgg nga ku ko def ak sa yaay mu ne ko mukk bëgg nga ku ko def sa bàjjan nag mu ne ko déedéet mu ne ko nit ñi tam bëgguñ ku ko def seen yaay ak seen bàjjan bëgg nga ku ko def sa rakk bu jigéen mu ne ko mukk mu ne ko amul kenn ku bëgg ku ko def ak sa rakk bu jigéen noonu la ko toppee ba mujj si waa ji nooy nepp nga imaginer bu fekkoon ne ba mu waxee loolu dañoo jël jaasi dóor ko darsu bu rëy boobu duñ ko mën a am te kooku tum xañ nañ ko mbaax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam toog na benn waay romb ko fekk mu ngi lekk mu ne ko xoolal rek ni mu siisee mu ne ko lu tax nga wax la mu ne ko ngay lekk ni mu ne ko kaay lekk waa ji ñëw doyalut na ko xoolal ngay dagg ci digg bi bàyyi ma mu ne ko déedéet loo bëgg mu ne ko li nga téye noonu laa bëgg nga jox ma yonentu sallallahu alayhi wa sallam jël di dal di ko sexal ñun boo xawee am personnalité tuuti mi ndombal tànk wala ab sëriñ wala lu mën a doon rek caaf rek doo ko lekk ci mbedd mi ndax am na ak rëy gu nekk ci yow yonent bi jël tib ba mu tiboon waa ji na ko soxla ma tib bi li nga sex laa soxla mu génne ko jox ko sallallahu alayhi wa sallam te nag yonentu maa kaana nabi yakulu munfaridan mostu lekk moom kenn sallallahu alayhi wa sallam mostu lekk moom kenn te wax na ne taamul isnani kaafi salaas ñam boo xam ne ni ñaara koy lekk di suur bu ko ñetti lekkee danañ suur ku ci bëgg a xam dara boo demee tëjrib ko loo xam ne ni ñett ko daan lekk boo indee ñeenti nit ba juróomi ne danañ lekk ba mu des lu tax barkeeg yonentu la sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la benn maire nekk na biir màkk ca sancaan ya ca Madina kon ci sancaan ya xëy taxani ñëw romb yonentu fekk mu ngi naaje say baa ngi diis lool sallallahu alayhi wa sallam xool ko yërëm ko daal di ko yenul say bi dem ba ca fa sancee yam mu ne ko doom de defal nga ma teraanga goo xam ne xamu nu ma la koy fayee te aw ma lu ma la neexalee waaye nag comme mag laa kaay ma dénk la am na ku ñuy wax Muhammad mu dëkk fii ci mag mbaa yëg nga ne lu mu wax dara du ci dëgg te day convoqué nit ñi di yàq seen xel wax ba pare yonent ne ko ma ndax ko boo ko gisee da nga ko xam mu ne ko wallaay mosuma koo gis mu ne ko mbaa yëg nga ne man maay kii kooku ngay waxat mbaa yëg nga ne man maay kooku ngay waxat kooku fa la doxee am tiraanga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jukku ju kawe jooju moo tax sunna yu bari mu ngi bëgg a réer romb nit mu war a yenu nga yen ko yonentu nee na sadax la fi ne koo ci wax yen ma damaa yàkkamti romb dara ci yoon dindi ko sadax la imma muy bant wala muy xeer nit sax dajeeg nit gis na borom problème la mu ubbil ko karamam waxal ko mbaax ba xel mi dal sarax la te yooyu yëpp bunt la yoo xam ne ci bunti aljana te yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu jikko yu kawe yooyu te moom jëflante xàmmewut ci kii jullit la wala du jullit lu tax innama ana rahmatun muhdaat moo tax mbaax bu matee doo xàmmee looy xàmmee mooy mbindeefi yàlla boobaa dootoo xool mbindeefi yàlla mi bind mbindeefi ngay xool ndax kenn si ñun bëggul ku dóor doomam kenn si ñun bëggul ku dóor ak doomam yàlla nag bëggul ku lor ay jaamam boo ko imaginer sa bopp bëggoo ku lor sa doom bëggoo ku lor sa jarbaat bëggoo ku lor sa njaboot ba mu jeex xamal ne yàlla bëggul ku lor benn jaamam ak jaamam lu mu ndaw doonte du nit sax loolu jukkoy yonentu la yoo xam ne ay leçon la yuñ mën a jàngee te yooyu yëpp alquran moo ñu ko leeral décortiquer ko ba mu leer moo tax yàlla moo njëkk a gàmmu ci yonentu te mu yonent yooyu ay jikko la yoo xam ne dañ koy indi ndek ku ne si ñun jël ci benn
mën naa am sax bul jël yëpp waaye jëlal benn boo si jël rek jëriñu ci yonentoo mel noonu sallallahu alayhi wa sallama yàlla nañ teewee yéen ci nar a taxawee te fexe jaar ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba mi wax ne ku ci dundale ca bis boobu dafa mel ni teew nga Badar waaye ak ngëneel yu foor ya ca nekk noonu kon ñun ñëpp neen ci góorgóorlu bu li ciy tegtal nag mooy mbëggeel ak yonentu fii lañ koy xamee lalu yonentu jaral lu la yonentu jaral ñun ku ci am moyen tuuti gis ab ndaw boo ko bëggee mën nga koy ay million lu tax daf la koo jaral mën nga koo may kër may ko oto may ko nangam daf la koo jaral nañu yonentu jaral lu ëpp loolu yal na yàlla may ñu mbëggeel ak yonentu sallallahu alayhi wa sallama ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لنا ولكم ولسائر. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.